règles yi dañuy jege trop parfois intervalle de 15 jours c'est pas bon règle gën gaa néew lu mu tuut war na yegg 21 jours bu fekkee sa règle yeggul 21 jours c'est parce que c'est pas normal probablement il y a un trouble hormonal qu'il faut régler mais il faut ngeen dem hôpital. ki dee laaj mu ne nan ngay mën a def ba sa jabar du jël ëmb te du planning bu fekkente ne da nga bëgg sa soxna bu mu jël grossesse te du planning maanaam du jël planning hormonal yi mooy doom yi ak piqûre yi mën na def planning naturel maanaam planning bi nga xam ne da nga koy def te doo jël ay doom doo piqûre doo jël appareil bi bokk na ci planning méthode symptothermique maanaam méthode bi nga xam ne da ngay jël sa température xam ba yan bés ngay sëy bokk na ci méthode d'observation de la glaire cervicale maanaam méthode bi nga xam ne da ngay xool sa glaire cervicale xam yan bés ngay sëy ak yan bés nga du sëy bokk na ci méthode collier mooy collier bi nga xam ne da nga koy jël ngay compter xam yan bés nga du sëy ak yan bés ngay sëy. ki dee laaj mu ne mon enfant n'a pas dormi j'ai besoin des produits pour qu'il dort amul benn garab bu ñu lay jox pour nelawal sa xale te dara jotu ko. xale buy jooy lu ci ëpp am na ay plainte xale buy jooy da ngay xool couche bi fekkente ne couche bi tooyul nga xool ndax amul lenn lu seere ci yaram bi. xool ndax xale bi yaa ngi koy jox muy nàmp saa su laajee ween bi xale bi saa su laajee ween bi da nga ko war a jox mu nàmp am ñoo xam ne xale bi day xiif di jooy ñu bëgg mu nelaw dañuy obligé di ko jox ay lem ay suukar lu nekk pour xale bi nelaw xale ween bi moo ko moom te nag dëgg-dëgg xale bi kenn ëppaloo ko ci ween bi. kii dee laaj mu ne ndax infection mën na retarder règle bien sûr infection mën na retarder ay règle kii dee laaj mu ne 1 an de mariage su may sëy méttit lay yëg maanaam day sëy lu tolloog at waaye du yëg plaisir méttit lay yëg ci biir sëy bi loolu nag bëri na jigéen ñu mu dal waaye li ci gën a garaaw mooy seen jëkkër yeewu ko ñu ngi sëy ñu ngi am doom waaye duñ yëg plaisir loolu nag su amee dafa am lu war a mën a nekk ci gannaaw d'abord li ñu war a njëkk a xool mooy est-ce que ñaar ñi sëy ñoo xam ne la sëy nañ ci ginnaaw bañ bëggante ba pare ku nekk accepté sa morom ñu bëggante di sëy maanaam nekkul sëy boo xam dañ leen koo forcer nekkul sëy dox daje ñaar ñoo xam ne gisante nañ sëñ bi boole leen wala ñu gisante xëy na kii patriote la kii patriote ñu ne kat kii kat ñëw bokk gëm-gëm politique mën nañ sëy yooyu yëpp ay facteurs la yoo xam ne bu fekkente nag ku nekk xamul jikkoom laataa ñuy sëy bëggante wuñ ci biir sëy ba mën na am jafe-jafe beneen moom mooy est-ce que laataa ñuy sëy ku nekk sa xel mu ngi ci sëy bi est-ce que def nañ préliminaire mooy li nga war a def ba sa soxna xelam nekk ci sëy bi mooy ñiy wax fo laataa ngay sëy da ci am solo pour que yéen ñaar ñëpp seen xel nekk ci sëy pour que su ngeen di sëy ku nekk mën a yëg bànneex ci sëy bi beneen bi mooy ndax moom kanamam mu ngi tooy bu fekkee kanamam duy tooy loolu dafa bokk ci liy tax mu yëg plaisir mën a utiliser ay gel lubrifiant intime yi nga xam dañ koy utiliser pour sa kanam di tooy bu fekkente na loolu amul dafa war a dem xool ndax dëgg-dëgg amul feebar infection parce que am na infection yoo xam ne day indi dyspareunie maanaam day indi métti ci sëy au lieu que nga yëg plaisir bu fekkee loolu amul mën nga dem xool sa sage-femme wala sa gynécologue mën a def étude beaucoup plus poussée pour xool dëgg-dëgg ndax amul trouble hormonal derrière ndax amul leen nekk ci ginnaaw loo xam ne mooy tax doo yëg plaisir parce que normalement nit ku yëg sëy at war na commencer nag dëgg-dëgg di yëg plaisir ci sëy bi. kii dee laaj mu ne man sama cycle 22 jours la am mais sama ovulation laa mënul calculer bu fekkente ne sa cycle 22 jours la te muy lu régulier mën nañ natt sa bésu ovulation su 8e jour de règle sa période de fertilité mën nañ ko natt ci 6e 7e 8e 9e 10e ak 11e jour de règle. ki dee laaj mu ne j'ai une question plus importante kuy saw di jooy kuy saw di ree moo gën kuy saw di jooy képp koo gis muy saw di jooy jàppal ne dafa am dysurie dafa am jafe-jafe lu tax muy saw di jooy parce que dafa am douleur micctionnelle lu tax muy saw di jooy parce que dafa am brûlure micctionnelle maanaam day saw muy tàng wala muy saw muy métti képp kuy saw di jooy boo ko xoolee ba ci biir voie urinaire yi maanaam yoon bi saw bi di jaar am na infection wala inflammation wala roñ yi am infection wala inflammation feebar la
teel sooy jóg balaa mooy ni jafe-jafe. tey laaj mu ne man duma perte jigéen nag daa war di gis perte blanche mooy li ma la waxoon rek jigéen bu amul perte blanche moom moteur bu amul huile ñoo yem bu paan ñëwul léegi tamit yàgg-yàgg dina ñëw jigéen boo tegee weeru yàlla gisoo perte blanche war nga dem faju ji